asalaamaaleykum wa rahmatullah Touba ci kanam Nourou Darayni ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare bu baax. commission des finances sous commission gestion des fonds ñoo leen di andil bilan financier bu mois d'avril 2023 ñu koy tàmbalee ci li dugg ci keesu Touba ci kanam ci mois d'avril. mois d'avril Touba dugal nañ 45 955 500. Mbàkke ci njiital Adja Dior Gueye ak Serigne Mama Fall dugal nañ 755 800. versement Wave plateforme ci mois d'avril dugal na 17 647 763. Orange Money 78 544 33 33 ci mois d'avril dugal na 1 900. Wave numéro Touba ci kanam 78 544 33 33 dugal na 7 344 000. plateforme Orange Money dugal na 1 994 776. application bu Touba ci kanam bi ci mois d'avril dugal na 4 897 198. bu dee Dakar ci njiitalu Baye Serigne Bousso ak El Hadj Ndaw dugal nañ 3 081 800. Kayar ci njiitalu Soxna Astuwaaj dugal nañ 335 000. département Dagana ci njiitalu Serigne Ali Ñing dugal nañ 400 000. Diourbel ci njiitalu Soxna Ndey Ndiaye Manel dugal nañ 1 314 000. Bambey ci njiitalu Serigne Abdou Fall dugal nañ 75 000. daayira Baabul Ayaadi bi nekk Añam ca Fuuta dugal nañ 105 000. Jifeer ci njiitalu Serigne Ousmane Ndiaye dugal nañ 2 500. Kaolack ci njiitalu Serigne Moustapha Touré dugal nañ 1 555 000. Saint-Louis ci njiitalu Serigne Ridial Seck dugal nañ 550 000. Kébémer ci njiitalu Serigne Gora Sylla dugal nañ 1 305 000. Kédougou ci njiitalu Serigne Modou Lo dugal nañ 563 500. Louga ci njiitalu Serigne Moustapha Bassirou Mboub dugal nañ 2 276 750. Mbour ci njiitalu Serigne Mor Soran dugal nañ 1 405 000. Bakkan Laman ci njiitalu Soxna Ndey Jabu Sarr dugal nañ 50 000. Croisement Diaroumbé ci njiitalu Serigne Modou Makhtar Mbay dugal nañ 83 000. Tamba ci njiitalu Serigne Adama Niass dugal nañ 350 000. Mudéeri ci njiitalu Serigne Bassirou Ndiaye dugal nañ 50 000. Fouta Bokkilaaji ci njiitalu Serigne Mouhamadou Fadal Dia dugal nañ 100 000. Kafountine ci njiitul Serigne Njëmb Siis dugal nañ 125 000. am na jaayante bu jóge woon Taïba Ndiaye ak li ko wër ci njiitul Baye Malick dugal nañ 521 500. Daaru Salaam Diouf ci njiitul Serigne Youssou Thioune dugal nañ 1 million. Tiwaawan ci njiitul Serigne Mamadou Diop dugal nañ 275 000. versement anonyme mooy versement yi nga xamante ni ñi koy dugal duñ ko xam dañuy dem ci compte Touba ci kanam yi rek versé ko. ci mois d'avril bi dugal nañ ci 963 100 francs. location machine yi dugal nañ ci 999 600. loolu mooy li dugg ci kees Touba ci kanam jóge fii ci zone nationale bi. loolu bu ñu ko totalee mi ngi toll ci 98 480 787. dañuy dem ci bitim réew. commencé ko ci zone bu Asie Taïwan ñoo dugal benn jaayante boo xamante ni mi ngi toll ci 80 000 francs. bu dee zone bu Amérique Brésil ci njiitul Serigne Cheikh Ndiaye dugal nañ 240 000. Argentine ci njiitul Pape Soda Sey dugal nañ 410 000. lii jugee ci zone Amérique mi ngi toll ci 650 000. bu dee ci zone Europe coordination bi nekk Italie dugal nañ 1 365 730. bu dee Allemagne ci njiitul Serigne Abdou Salam Faye dugal nañ 1 289 611. bu dee Angleterre ci njiitul Serigne Fallou Diop dugal nañ 630 000. bu dee Suisse ci njiitul Serigne Diaga Aw dugal nañ 230 000. coordination bu France dugal nañ 306 000. Espagne ci njiitul Serigne Malick Dieng dugal nañ 2 455 665. boo ko boolee mu toll ci 6 277 006 francs. loolu mooy li jógee ci zone bu Europe. ñu dem ci zone bu Afrique. Côte d'Ivoire moo ci jiitu ci njiitalu Serigne Mor Fass dugal nañ 513 000. bu dee ci Afrique du Sud ci njiitalu Serigne Mor Dieng dugal nañ 505 000. waaw bu dee Gabon ci njiitalu Serigne Khassim Sarr dugal nañ 255 500. bu ñu boolee li jugee ci zone Afrique yëpp mi ngi toll ci 1 273 500. kon bu ñu boolee li nga xamante ni moo jugee ci zone nationale bi mooy biir réew mi ak li jugee bitim réew continent Asie Europe Afrique Amérique ak li jóge Sénégal yëpp li ñu dugal ci keesu Touba ci kanam ci mois d'avril mi ngi toll ci 106 761 293 francs. 106 761
293 francs. jërëjëf sëñ Mafary Ndiaye ginnaaw bi ñu limee li nga xam ne nii moom la Touba Ca Kanam dajale ci xaalis ci mois d'avril bi ñi ñëw ak mbokk yi ci ni ko Touba Ca Kanam dugale ci liggéey bi fi ñu ciy njëkkee mooy sànc Touba Ndiarème di poste de santé bu fa Touba Ca Kanam doon tabax mu toll ci finition def nañ ci mois d'avril bi 887 057 francs. ODY mooy opération defar yoon yi ñu daan defar dañoo delluwaatoon ñaari pneu dafa def benn radier 80 mètres radier boobu nag frais yañ fa def ci wàllu xeer yaak ciment yi ci mois d'avril bi génne nañ ci 6 396 500 francs. sànc Saam ab poste de santé la bu bees bu fa Touba Ca Kanam di tabax foofa ci mois d'avril bi daanaka nag moom mi ngi toll ci fondement ak di jóg di raase 10 667 153 francs lañ ci def. poste de santé Madiana 6 moom it poste de santé bu bees la bu Touba Ca Kanam di tabax foofu ci Madiana 6 frais yi ñu fa def ci mois d'avril bi toll na ci 4 666 176 francs. commission santé dañoo amoon benn conteneur bu ñëwoon boo xam ne nii ay lal ak ay jumtukaay yu jëm ci wàllu santé ak benn mammographe frais yañ ca def 2 335 713 francs mooy frais douane yi. communication bi nga xam ne bokk na ci li yaatal liggéey bi ñi ngi fay ay prestataires yoo xam ne dañ doon defal ay production fay nañ leen ci mois d'avril bi 250 000 francs. commission environnement ñoo yor lépp lu jëm ci saytu garab yi ak assainissement bi def nañ ci décaissement mois d'avril bi 967 500 francs. commission scientifique nag ci mois d'avril bi li ñu décaissé mi ngi jëmoon ci mbaari daara yi nga xam ne nii ñu ngi ko doon def ak formation sëriñ daara yi ak yenn daara yi nga xam ne ñu ngi ko doon réfectionné taxawaay boobu ñi ci am nag def nañ ci xaalis 9 544 383 francs. chantier Guédé nag xam nañ ne Touba Ca Kanam dafa fekkoon ab poste de santé bu màggatoon mu daaneel ko di këtiwaat ko di ko tabax booba nag toll na ci fi mu toll nii gros œuvre ba daanaka yegg na mois d'avril bi def nañ ci 28 157 430 francs. logistique di commission bi nga xam ne ñoo yanu carburant bi ak di saytu oto yi di ko entretien yoraale benn organisme bu ñuy wax opération wàllu boo xam ne nii ñoom it def nañ ay décaissement ci mois d'avril bi boo xoolee décaissement yooyu yëpp ak carburant bi mi ngi toll ci 17 98 980 francs. sous commission membre bokk ci commission finance yor wàllu carte de membre yi fay nañ benn facture bu jëmoon ci carte yi 350 000 francs. budget de fonctionnement boo xam ne nii moom la ñuy jël teg ko ngir dépense d'urgence yi 1 million lañ ci def. commission sociale commission finance bu Touba Ca Kanam day jàppale commission sociale ci lépp lu muy def bi ñuy def programme Korité gi dañ leen a génneeloon 10 millions jàppale leen ko boo ko boolee ak benn appui social bu ñu defoon def nañ au total ci commission sociale 11 500 000 francs. charge fixe di li nga xam ne nii danañ ko génne mu jëm ci way liggéeykat yi nga xam ne ñooy jàppale Touba Ca Kanam ci liggéey bi loolu buñ ko xoolee def na 13 685 000 francs ci mois d'avril bi. bureau exécutif yenn saay ay soxla yu ñuy soxlawoo lu jëm ci participation yoo xam ne dañ koy def ci yenn xew-xew yi génne nañ ci mois d'avril bi 1 230 000. commission administrative ci frais yi nga xam ne dañ koy def li jëm ci jumtukaay yi ñu liggéey ci bureau yi def nañ ci 820 000 francs ci mois d'avril bi. frais bancaire am nañ ci mois d'avril bi 31 838 francs. li ñuy décaissé ci mois d'avril bi mi ngi toll ci 146 68 454 francs. fekkoon na nag ñi encaissé ci mois d'avril bi 106 761 293 francs. ñu jot ci mois d'avril bi fekki na li nga xam ne nii moo fi desoon ci compte yi ci mois de mars mi ngi tolloon ci 447 202 740 francs. 447 202 740 francs. kon bu ñu ñëwee ci fin d'avril bi ñu ngi am solde ci suñ banque yi li Touba Ca Kanam yor lépp ci xaalis ci fin d'avril 407 895 579 francs.
407 millions 895 mille 579 francs. ñenn ñi nga xam ne nii ñoo nekk Touba di ay jàmbaar di ay collecteurs yu nekk Touba di participer ci liggéey bi ñu limal leen ñoom li ñu indi ci liggéey bi ci weeru avril. soxna Bintu Mbacke ak jàmbaar yi muy àndal ñu mel ni soxna Mam Bousso ca Joal, soxna Assu Mbacke ca Sagata, soxna Assu Bousso fii ci Touba. soxna Bintu ak ñooñu mu àndal versé nañ 5 millions ci mois d' avril bi. soxna Mbayang Dioum Daaru Xadim versé na 5 millions ci mois d' avril bi. Baye Serigne Lay di jàmbaar yi góor ñi versé na 4 millions 350 mille francs ci mois d' avril bi. soxna Maam Faati Mbay versé na 3 millions francs. soxna Njaxan Mbàkke 2 millions 350 mille francs. camion LED yi xam na ne Touba ci kanam yor na ci ñaar yuy daw ci biir dëkk bi di lijjanti yooyu am nañ camion LED numéro 1 bi am na 1 million 537 mille francs. camion LED numéro 2 bi am na 1 million 576 mille francs. soxna Awaloo ak soxna Ndiaye am nañ 1 million 500 mille francs. fédération yoonu Daaru versé nañ 1 million francs. soxna Fadja Mbacke versé na 1 million 100 mille francs. soxna Bintu Sarr weesu na 4 millions ci mois d' avril bi jërë ngeen jëf.